waaw ñiy laajte ndax Ondios am na groupe boy am na groupe boo xam ne dafay jël 500 membres lay jël te ñu ngi xool sax nu ñuy def ba jëm ko yokk quoi incha allah. Donc am na aussi beneen affaire boo xam ne gars yi comprendre bu ñu ko que ne am na ko te bëgg nañ ko leeral mooy par exemple dafa am mémoire boppam ku ci bokk ci groupe bu la neexee mémoire message groupe bi yëpp jarul nga koy supprimer bàyyi ko noonu saa yoo installé waatee affaire yi day ñëwaat léppay ñëwaat mémoire yi bu la neexee du participer ci sa téléphone te vraiment saa yu groupe bi supprimer woo wala ci sa téléphone ak loolu boo ko téléchargé waatee da ngay mën a amaat lépp voilà. beneen bi ñu may laaj sama numéro lan moo tax ma def ko ci kii bi parce que yeneen application yi existé yooyu seen borom defuñu seen numéro ba nga xam ne ku leen soxla di nga leen mën a woo nga laaj leen information man dama fexe affaire yi ñun ñu accessible ba nga xamante ni fu waay toll war nga ñu mën a woo laaj ñu jox ñu sa idée boo gisee loo xam ne neexul la nga wax ñu ko parce que ay nit lañu dafa am xel la ñu yor suñu xel matul dañuy juum dafa am loo xam ne dafay manqué ñun ñu toog mënuñ ko gis comprendre nga parce que fii lépp lu jëm ci application bi mu ngi fii léegi nag calculer leen am na loo xam ne nii nit ñi ñu ngi koy xalaat koo xam ne jàngul sax mais mu ngi xalaat loo xam ne ñun vraiment defuñu ko ci application bi te dañ ko ci war a def voilà kon donc application bi dafay màgg Ondios dafay màgg loolu moom nag seen xel daal képp koo xam ne am nga suñu numéro wala suñu adresse email Lamine ci 177 arobase gmail.com Lamine si 177 arobase gmail.com soo ñu envoyé mail incha allah rabbi dinañ la jox plus information comme nga gën a capter voilà comment fonctionne